Rodalera Rodalera Kram. Kram. Waitima. Waitima. Mutegal Mutegal to. You luck and the Sorangama. You bukanala bukumala generally. Amatura and a bukumala. Kergamaya. Holal, Manfala Malaya Sagur. Matai Lalo. Come on, Yari affair. Who gave the ticker? Ticker lay there, look. Eh, Yaham. Hamulo bagasaka. What did the doy? Malon na bon manak nobo tumala alhamdulillah ben sama ker ndax afé binta jogal jam binta jogal nga genn sama ker mané nga genn sama dalal man nga xam luma jëlé Dakar indi ma fi man mako xam ndax bima ñew fi xawmu fuma jaar sax ba excès ndax minum entreprise ak liggéey don nak mirage dama ci son tayj lolu dal dama lay ñaan ne ko tegg ci suuf bu ko sax waxati han kan mo wara surveiller xalé yi é wuyu may ma jam la la wax munuma ñak jam ci all ba ñow fi ci bir kër sama bir kër munuma fi am jam est ce ya ngay déggu ba yakamti nga mané jox ci bir kër ngay tour mu ay wax